asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di am ay kàddu yu leer rek yu ma bëgg sama diggante ci yéen ñëpp di xam ne man tànguma naqari wu ma deret waaye dama bëgg ku may ànd ak ku ne ànd ak moom ci dëgg lu Sëñ Tuubaa dawal ànd ak murid yi képp ko aju Sëñ Tuubaa bëgg ko ànd ak murid yi defe ne dana am njëriñ da ngay nax sa bopp di leen nax. sëñ bee gën ñëpp ëpp ñëpp yërmande gën a bëgg nit ñi xettaliku itam yëpp mooy jaam ñi xettaliku tey ëllëg ak ñeewantam yërmandeem ci ñoom ak dimbali ko yàlla dimbali ci yee ko ci boppam ak xam nan lay jëriñee nit ak nan lay jëriñoo boromam ak nan lay fexe nit mën a jëriñ ci boromam li ko ci yàlla jox ko kenn te terewul daani génnee këram ngir juyoog moom daana suturaal nit ci biir këram it waaye daana génnee ci biir këram musta nangu nit nekk ak moom waxtu julli yot ngay bañ a julli ci jàkk ja waxuma bañ a julli bañ yoom la ma ko jël la moom Sëriñ Tuubaa ku la mën a wax loolu waxu dëgg ne dana ànd ak nit ci lu neexul sunu borom ku la ko mën a xooxu dëgg sëñ bi dara am wuute dara yi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bañ na ko sax ba def ne moom ci suñu borom da ko tàbbal ci jibay rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tàbbal ci boppam bañ na ko wax ne dëkkuwaay mooy jibay rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu mooy dara am dafa génnut yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam sunna la léppam dafa tënku ci alkitaab wa sunna kon loolu waay mën a wax ci sëñ Tuubaa ku ko mën a wax mu wuuteeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ja wérul wax ji bëri na coow yi bëri na waaye dëgg moom dëgg rek la mën a doon dëgg képp la mën a doon sëñ bi dafa wax ne moom man du dëkk koo xamante ne bii waxtu julli dafay jot mu gis mbooloo ma jëm ci jàkk ji mu lank bañ a ànd ak mbooloo ma ci jàkk ji nee na moom du dëkk kooka am na fii am noonu dëkkatam boo xam ne ci daa yéex a nodd du tisbaar jot mu yéex a nodd ba sëñ bi jëmee ci jàkk muy njëkkante bëgg a nodd sëñ bi ne ko waxtu wi du waxtu nodd waaw ne ko na nga dellu ci seen mbokk wala lu mel ni bul ko defati am ci koo xam ne ci da koo joxoon ndigal ne ko na ngay toppatoo di ko toppatoo ay garam gani naar yi ñu ni mel waxtu julli jot sëñ bi jullee ci jàkk ji ba noppi laaj anu diw ñu ne ko diw de julli sur waaye julli na fa mu ne mu woo ko ñëw ne ko yow diine indi la fi ngay yittewoo leneen ba mu dox sa diggante waxtu sama borom bi kaay nga dolli ci say mbokk loolu yi dañ ko war di wax murid yi dañ koo waxut nag yi ñuy wax ak dëgg Sëñ Tuubaa lu mu daan dund dañ koo waxut murid yi loolu moo indi lënt bi ba lu waay jóg wax muy dëgg gi dañuy jàpp dafa teengal dafa tar ak seeni ba xeeti baat yooyu ñu génne yoo xamante ne bii maam ngir bëgg mën a dund rek te nam leen neexee la sëñ bi def noo tere ànd ci bakkan daf na koo tere te def gi li muy jur mooy tabbi safara lay jur waxi Sëñ Tuubaa man dama gëm ne Sëñ Tuubaa lu mu wax rek loolu mooy la am dama ay waxam dama ko dul yemale waxi kenn dama ko dul yemale mbindeef nit boo ko gëmee da ngay gëm léppam da ngay gëm ay waxam am mbindam ay jëfam lépp la ngay boole gëm waaye Sëñ Tuubaa mënoo gëm lii ci moom bañ a gëm lee ci moom sëñ bi ak li ko julli jaral ak fi mu ko àgg jaral ko àgg sax ci jaral ko bakkanam bii mu bind wax lu ne mu wax ko ca ku nangu tuuti dañ laa war a rey lu ne mu wax ko ca yow nga ne gëm nga Sëñ Tuubaa te gëmoo ay bindam gëm nga Sëñ Tuubaa gëmoo ay waxam gëm nga Sëñ Tuubaa gëmoo ay jëfam ndax boo xasee ba wuuteeg ay waxam wuuteeg am mbindam wuuteeg ay jëfam gëmatoo ko gëm Sëñ Tuubaa da ngay gëm léppam doo ko gëm ci doo gëm xaaj benn xaaj te Sëñ Tuubaa ku wuuteeg ay waxam kon gëmatoo ko gëmatoo ay waxam gëmatoo ay jëfam kon du ak teengal du ak taral du lenn waaye ñun ñii ku ci bëgg a ànd ak taalibi Sëñ Tuubaa yii bëgg a ànd ak ñoom ci lu Sëñ Tuubaa daaw la ànd ak murid yii luñ def nga bàyyi leen ca lu leen neex àndi ko yow lépp lu neex seen bakkan bi ñu nite nga ànd ko ñoom ngir bëgg aw tagg wala fee dangaa baax ak dangaa yu ni mel ku ko def da nga sànq sa bopp sànq mu di Sëñ Tuubaa yi te ku ko def ëllëg yo ma xam da nga ko léegi Sëñ Tuubaa
dëgg-dëgg rek la mën a doon sëñ Tuubaa doo am diine ko may man nag damaa fasul yéene ànd ak kenn koo xamante ne bii day sàggane ndigali sëñ Tuubaa yi wala ñu fonk ndigali sëñ Tuubaa yi du ma ko def lu ma am sëñ Tuubaa moom laa gëm te doyloo ko tey ëllëg lu ma mën a ñàkk te bëgg-bëgg sëñ Tuubaa xañ ma ko rek loolu bëgg na waaye am fa suma yéene ànd ak kenn ci ay caaxaan ki tappale ki ak yu ni mel sëñ bi wax nañ ñetti téeméer naa fekk ànd nañu moom te ñooñu dañuy wuyoo Mbàkke di joxe addiya di def li mu yëpp yi def neex ñoo sax xàmmee waaye nag am na ak yàq yu sew goo xam ne ni moom lañ àndi woon a sëñ Tuubaa lépp lu yendu ci moom fanaan tubaab lu fanaan ci mu yendu ci tubaab yi daana bu waaj sax bëgg a tukki sax nit di tubaab bi di ko ne ko li tukki bi ngay waaj yëg naa ko ku koy wax ña ko jege te ñooñu doon nañu ay ñoo xam ne dañoo sori sëñ bi ñu ko jege la ñuy doon loolu nag du deñ di am ci keppaari sëñ Tuubaa yi du deñ di am ci keppaari sëñ Tuubaa yi ñoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg waxtu wu ne loolu nag neexut a xam ay sew la waaye nag ñun ñi sëñ Tuubaa booleeg muritam yi am na luñ see xam ñun du wex du naqari du tug tàng waaye murit sëñ Tuubaa yi ku am nga nañu ci dëgg nit ki du bàyyi léppam ànd ak yow ngir sëñ Tuubaa doy loolu ci jëmmam ji nga ànd ak moom ba ne doo ko wax dëgg nit ñi ànd ak yow ak wan la ginnaaw dara du wàññi bu fekkee yaa ngi li sëñ Tuubaa bëgg kon nag ànd ak ñoom ci te la nga war a ànd ak ñoom rek mooy li am solo loolu yi nag maa ngi xamal ñëpp ne fépp fay na te di ma tuddoo nga xam ne maay kilifaam sëñ Tuubaa diggal naa la foo mën a ne waxtu julli fu mu jotee na nga bàyyi lépp na nga dem ci jàkk ji julli ak foo mën a ne waaw boo dee dangaa ni ci tubaab bi sax nga xamal leen lu leer ne leen man kat sama diine daf maa sant bu waxtu julli jotee ma dem julli ji ku ko waxtu ña ngay nekkal te muy dëgg ci yow dañ la ko nangu waaye diggal naan fu ngeen mën a ne bu waxtu julli jotee na ngeen seet jàkk ju ngeen mën julli ngeen leen julli ji ak taalibe ci loolu la tàmbali sëñ bu ñu nee bëgg a liggéey yoonu sama lu mu njëkk a def mooy roy ko loolu sëñ bi ci wax lu mu njëkk a def mooy roy ko kon taalibe gi julli juróom ba ngeen fonk xam ne lépp a ngi ci sëñ Tuubaa da koo boole ci liy tax àgg ci sunu borom lépp a ngi ci nag lu mu mënta may ab jaam amul du fii du fan jëm lépp a ngi ci wax yi xew yi wax lu ne ñu di ko wax loolu birut nañ fonk leen di sëñ Tuubaa fonkoon bul dara ñu fonkale ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa men amul lu moom mu féetu fépp day ëllëg ñu yaakaar xetlu ko ci moom ëllëg yomal xiyam doyloo dëgg sëñ Tuubaa danga moo di womat ci ak bëggam waaye doyloo sëñ Tuubaa te yow sëñ Tuubaa bëggoo ko lim bañoo ko lim nekkoon façon ci yeneen ne dangaa doyloo sëñ Tuubaa loolu ay waxi neen la maa ngi jéglu bu baax waaye dama bëgg ngeen xam ni am na ci loo xamante ne bii yàq seytaane képp la ci yoon bi man nag fii laa fas yéene ku ànd ak man ngi sëñ Tuubaa ma teg la ci yoon womat la ci yoon woowu nit ñëpp ànd ak man ak ñëpp woon ma ginnaaw amul benn njëriñ li am solo mooy nit ci li sëñ Tuubaa bëgg rek moom laa gën moom mën amal njëriñ fii ñëpp ma boole ma teg leen ci yoon bi nga xamante mooy yoon li nga xam ne mooy yoon bëgg leen loolu nag ay nax rek lay doon te loolu du ma ci ànd ak kenn loolu yi nag bu fekkee mooy sama naqare wala mooy sama tàng lu ma ci mën a fekk rek baax na kon loolu ay kàddu lu yoo xam ne ma ko jëm ci yéen ñëpp bëgg ngeen xamee ko noonu te fu ci waay ne na sàmm ak taalibeem te sàmmee ko fonk diine suñu borom ji xam ni li sëñ Tuubaa lépp lu mu am diine ko may dara may ko ak diine rek fonk borom ak fonk sangam ba yonent sallallahu alayhi wasallam yebu leen fooyewu leen du sàgganee dara lu bàyyi ko ci ñoom kon nag loolu ñun buñ bëggee jëriñ Sëñ Tuubaa noonu lu ñu ànd ak moom kon loolu maa ngi leen koy jotal am na loo xam ne nax sa bopp képp la waaw nit nag buntu ba nga war a jaare boo ko tëjalee si bopp kenn du la ko tëjee kon ay kaddu yi yoo xam ne dañ ko doon leeral leen ko laabiré ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu